keneen àdduna nag moom dafay dox ndax xam ngeen ne am na lu xew àdduna mooy intelligence artificielle te intelligence artificielle lu am solo la lu mën a jëriñ doomu aadama yi la waaye nag am na jaaxle boo xam ne am na ci ñi am xel ñépp am nañ ko ci mbiru intelligence artificielle ndax xam ngeen ne yàggul dara élection yi amoon États-Unis am na ñu ko doon utiliser pour duper électeurs yi pour nax leen ndax dañuy toog rek lu mat 5000 électeurs jot message vocal ci seen portable ñu dégg ñu gis ne baat bi de baatu Joe Biden la mooy wax ak ñoom ni mu ne leen léegi bu leen voté ci primaire yi léegi vote bi nga xam ne mooy def changement novembre waaye du ci primaire ñoom tam ñu jaaxle trop ba mujj gi nag la mujj feeñ ne intelligence artificielle la te loolu lu nit mën a def ci port bi ci 5 minutes rek loolu nag dafa tiitaloon Union européenne bañ ne sax léegi intelligence artificielle dañ ko bëgg a reculer comme nag jamono dafay dox damay wax ne planète bi ni muy wëlbatikoo liy xew ci kaw suuf si itam noonu la demee ndax jamono dafay wëlbatiku àdduna dafay wëlbatiku maanaam jamono ka nekk ci diggante mouvement ak changement si la tënku am na ku am xel koo xam dafa dem ba gis wax ne tout bouge tout change rien ne demeure éternellement maanaam jamono dafa tënku ci diggante mouvement ak changement mun nañu wax ne su fekkoon li ñuy wax xereñ prouesse technologique su doon ci jamono yu njëkk yi da doon dox mujj gi muy waax mujj gi muy daw léegi nag dafay naaw te loolu ku am xel war nga ci am tuuti inquiétude ndax kenn xamul fu mu jëmale àdduna ñi ngi wax mbiru intelligence artificielle pare guñ intelligence sensorielle ñëw ne asalaamaaleykum moom itam intelligence sensorielle nga xam ne moom itam lu yéeme la ndax boroom xam-xam yi dañ wax ne données yi léegi nekkatul kese ci serveur yi ndax dañ gis ne jaww ji mu ngi fees dell ak ay capteur ba xam ne information yi mën nañ ko jëlee ci ay particules air wala ci ay vibration wala ci ay couleur mën nañ ci jël information ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ci travail ba am ci résultat te bu mu génnee rek bokk na ci njëkk a wax ne intéressé na la mooy armée yi parce que ñoom dañ ne boo gisee ñu génnee ko pour sécuriser entreprise yi ak infrastructure de transport yi ak site industriel moo tax ñu génnee ko waaye xam nga bu ñuy wax sécurité réew sa xel li muy njëkk a daj mooy armée moo tax armée yi itam ne ñoom itam intéressé na leen kon nag yii yëpp nga xam ne mu ngi am te jamono xamu ko woon dëppoo itam ak mujjug jamono gi nga xam ne ni moom lañ nekk ndax yàlla wax na ko ay yoon yu bëri ixtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin muxridun ixtarabati saatu wan shaqa